xalaas bi mooy xalaas bi ñu doon wax démb que ni waa ji ci boppam dafa dem fekk ab couple toog mu ni ndaw si maye nañ ko waaye dafa ëmb te ëmb bi mu ëmb sama ëmb la. ki mu ëmb may baayam. ki mu ëmb may baayam xale ba am na doom bay doxi soxlaam am na 7 ans mais waa ji ba léegi mi ngi topp ndaw si wax na ma ak ndaw si wax na ma ak waa ji wax na ma ak jëkkëru ndaw si. mais première bi moo romboon. waa ji ci boppam. ki nga xam ne mooy wut doomam. moo waxoon démb mu desoon. après su waxee ba pare léegi li desoon di nga dégg ndaw si wax. kon ñun kan la ñuy am ni waa ji boppam nga xam ne moo nekkoon faru ndaw si. mais keneen moo ko takk. waa ji nee na ma xale bi ndaw si ñu ngi ko maye mois d'août le 15 août lañ ko maye. ndaw si am doom le 8 mars. août septembre octobre novembre décembre janvier février mars juróom-ñeenti weer la de. août juróom-ñett. août septembre octobre novembre décembre. 8 mois la. mars. ci la ndaw si am doom. ci waxi waa ji. ci li waa ji wax. ci li ma waa ji wax. ndaw si laaj naa ko kañ nga ban jour lan la takk ban mois mun ma xawma ko. mun ma sama jëkkër ko xam ma woo jëkkër ji téléphone ni ko ban jour mooy seen jour mariage ak ban mois jëkkër ji xamu ko lim ci xam mooy weeru koor 2011 man ma dugg def investigation tapé internet bi def mois de ramadan 2011 mu jox mu août. baan kon yow problème bi ngay expliquer nii ca 2011 la woon. ca 2011 la woon. waaye du xale baa ngi fi. dama lay bàyyi nga déglu ndaw si ba pare. moo continuer de développer parce que y a beaucoup de. ak auditeurs yi tamit nañ leen bàyyi ñu xool lii ñu yeggali. farwe yi wax nii. ba ma demee ñoom it ñu toog ci seen quartier bi carrément ñu toog waxtaan mais ñoom bañ ma xool photo xale bi rek te nga xam ne carrément na kii jurul lenn daal. après nag bañ demee waxtaan dem tribunal bañ demee tribunal bu nekk Asile kii bi comme waa ji avocat bi na ko yow carrément kii preuve yi mu yor nii ak fit bi mu am nii taxaw ne li moo jur xale bii. dafa am ci lu leer. léegi nag mënuma wax ne kii moo jur mënoo wax ne sa jëkkër ji moo jur xale bi mënoo ko wax mënoo wax ne kii moo jur xale bi comme fu mu toll nii yow mënoo wax dëgg ji il faut nga def dem test ADN. test ADN. waaw. bon te man test ADN amu xaalis boobu. moo tax ma ñëw ci yow. bu ma defee facture bi parce que ay 300 et quelques mille la. daal da ngaa bëgg ku la jàppale. ku ma jàppale. nga def test ADN bi pour nga mën a jot. sama doom man loolu mu intéressé mais. te kon waa ji jëkkëru ndaw si dafa ngoy ci xale. non instant yii man gëm naa ne sax moom dina dellu ginnaaw parce que ñoom dañ ko doon nëbb seen famille. jëkkër ji. waaw dañ ko doon nëbb seen famille. yow noo tudd. man maa ngi tudd Omar. Omar nan. Seck. kon daal test ADN. waaw moo tere jot moo tere sama doom. parce que àdduna dafa doy waar soo de gisee tamit ma gën ci topp mooy dëkk bi dafa lëmbee. parce que ni tax mën a dafa lëmbee man ëllëg mën naa dox ba takk sama doom. sama doom bu góor mën na daan ba takk rakam. parce que nit da ngay gore bañ koy takk 2011 lañ ko takk le 15 août 2011 ci ba 2000 ba le 8 mars ci la am doom presque ay 5 ans et demi man am naa jabar ba am doom aw ma fi takk jàkkaarloog jabaru jàmbur na kii sama doom la duma xëccoo lu ma moomul dama yor ay ordonnance bu ma ko yóbbu hôpital Yaraax dèjà nee na bopp bi doon metti ba mu hôpital Yaraax laa ko yóbbu biir bi moo daan metti ñu yóbbu ko fa ki nekk médecin bi nekk Yaraax maa nga fa ba léegi vocal yi may yónnee si ma doom bi ngeen di négocier quoi. waaw yëpp mi ngi fi sama si sama carte mémoire bi ordonnance yi yëpp maa ko jënd si man la nekk pendant 4 mois wax na dëgg moo ko rakam bu jigéen ñoo bokkoon benn néeg bu ñuy fanaan. nee na ñaari yoon la fa musa fanaan xaw ma. 4 mois yi ma ne doon liggéey mu bàyyi fu mu doon liggéey dem voyage yi mu ñëw sama kër fu mu doon liggéey sàkkar kër man maa jëli bagage am mu nekk si man sama kër day xëy na dafay liggéey dafay nekk si man 1 semaine 2 jours mu dem kër jëkkëram mais boobu avant ñu ko takk la ëmb parce que du ma dugg solo xam xawuma ko. li may wax nii gënalu ma. wax nii nit ñëpp di ko dégg mais sama doom laa soxla man soxlawuma ko parce que deret dafa fort xale bi boo ko ne jàkk ma nga xam ne kii maay borom. dëgg dafa neex nit même bu ñu lay rey sax na nga wax dëgg ak képp ku mu fi indi foofu na wax dëgg te yàlla tax ndax bàmmeel dafa xat doom bi boo ko nekkee càkk nga xam ne kii maay borom dama amul doole moo tax ma bëgg ku ma defal test ADN bañ demee police. ndaw si bi mu ëmbee yow yaa ko doon jëndal ay ordonnance am ak di ko yónnee xaalis man bi ma ko laajee daf ko weddi nee na
yow yaa baax sa baaxu bopp ni ko dama laa jàpp comme sama jigéen di ko jëndal ay garabam parce que dafa am jëkkër ëmb looloo tax nee na yaa baax da nga ko doon dimbali en tant que càmmoñ. man dinaa jël sama xaalis di jëndal ëmb jàmbur di fay ordonnance xanaa man damaa dof wala man samay mbokk newuñu fi man sama xaalis su ma ko jëlee ko ordonnance bi pour sama ëmb la gis nga nit da ngay gore nga wax dëgg buñ lay rees da nga wax dëgg. ëmb bi sa ëmb la. sama ëmb la. doom ji sa doom. dooma sama doom la bañ koy mayee dafa jël ci ëmb ordonnance yi mu ko jëndal yëpp man maa ko jëndal ndax sama ëmb. te boobu mi ngi sa kër. mi ngi sama kër day ñëw sama kër ma jënd ordonnance bi. dégg nga. mais Ban yëf yi day bëgg a compliqué nag quoi. bu compliqué wul ba pare waaw bu day yëpp bëgg a compliqué dégg nga waa ji li mu wax. ndaw si laaj naa ko. di ngeen déglu léegi li mu wax. mais li ma ci jaaxal mooy biir boobu moomul lu tax ngay jënd ordonnance. di ci investir ba yegg ci ay wàllu 300 et quelques mille. dama laa mel ni Ban dama laa gis nga yor. ay xam nga fii. xalaas la mbir yi day leer. mais Ban lii lépp nga yor lii lan la nii. lii ay ordonnance la. yoo xam ni waa ji ci boppam moo ko jëndal ndaw si moment bi mu ëmbee bi ñu nekkee lii benn la ci ordonnance yi lii la. Aïssata Yadd waaw na aussi moi ok. gisoo ok Marie Camara. mooy ndaw si ordonnance yaa ngi nii. ok lii lépp nag ay envoi waree ki. ok voilà ok. voilà ay voilà ak yooyu moom moo di li nga xam ne moom moo di kii bi preuve yi. gis nga. waa ji ci boppam waa ji doon wax doon na yónnee gelem bi xaalis di ko jëndal ay ordonnance te boobu mi ngi ëmb waa ji jàpp ni moom ëmb bi léegi nag jëkkëru ndaw si ci boppam jàpp ni nekk moom ëmbam. ñuy xëccoo ëmb ba. ndaw sa am na doom 2011 ban tudd ndaw xale ba. jëkkëru ndaw sa ma ngay gérer mais waa ji bàyyiwul ba léegi mi ngi topp. li ma jaaxal daal mooy ëmb boo ëmbul. waa ji sant Seck envoyé na kii soxna si sant Camara ab xaalis mu jëm ci moom waawoon lii de. ñaata ay xaalis la yu bari. waaw envoyé na ko lu dul benn yoon du ñaari yoon. waaw ordonnance yaa ngi nii ñuy jënd. waaw ordonnance bi moom 11 385 la. ordonnance yaa ngi fi de 3573 5550 2798 2448 lépp ay ordonnance la. ay ordonnance la waa ji jënd. bi ndaw si nekkee en état. comprendre nga. soo defee sa pub ba pare. ñu continuer ci cas bi parce que ndaw si wax na ñu continuer parce que yëf yi des na. waaye Aliou Ba oustaz mu ngi foofu toog waaye mënuñoo àttee gum fi ñu toll nii tant que ndaw si waxul. waaw faaw ndaw si wax nu xool de ayca ñi nga xam ni ñoom ñuy gunge ci li nga xam ne 1 an 6 mois. voilà ñu ngi ko bind ci kii bi soo xoolee tamit li nga xam ne moom moo di nu mu tëddati envoi xaalis yi. am na ci yoo xam ni 2016 la am na ci yoo xam ni waaw mi ngi noonu daal. mi ngi noonu date yaa ngi nii 2011 2012 mi ngi noonu donc daal date yi ànd naag li nga xam ne moom moo di. lii ñuy waxtaane parce que bu ñëwee fii c'est en 2013. ñu ne woon sëy bi ñu ko takk en. 2011 xel mun na koo nangu parce que fii. waaw fekk na xale bi am 1 an 6 mois. voilà c'est ça lii ay ordonnance su xale bi la sax defe naa. waaw ay ordonnance xale yi am na ci yoo xam ne ordonnance su yaay ji la. en tout cas yéen auditeurs yi yéen ay atte ñun dañu fee toog rek. di léegi exposer li nga xam ne moom mooy problème bi ayca. yaay ji ci boppam. yaayu xale bi. nga xam ne moo am jëkkër. après farwa di ko topp doom. ndaw sa ci boppam moo nekk ni di. bul ne farwa di ko topp day ex ba. waa ex faram parce que fi ñu toll nii mu ngi ci. waaw ex faram buum moo koy topp. diglu fa ñu xamante ak caw la na mu def. ayca. fan nga xamante ne. zone de captage. sa farla woon. waaw ñun man may liggéey foofu moom muy garder kër bi mu dendal may def nii bu ma toggee bu ma yekkee ba bu ñu añee ba pare ma defar ko dem jox ko gaal di ñëwee moom fa la nekkoon ba benn jour mu ne nii daf ma nopp ma ne ko man am na ku may génnal te dafa yàgg mu topp ma ma arrêté foofu ma doon liggéeyee
mu ne ma ni léegi comme guddi na te heure bi nga arrêté dafa guddi da ngay fanaan fii ba bët set ma fanaan fa ba bët set xëy ñibbi Caaroy sama kër papa. nga fanaan néegam. fanaanuma sax néegam man ak sama rakk bu jigéen ñoo fa fanaan man ak sama rakk bu. déedéet boobu commencé gu ñu génn ma fanaan fa ba bët set ma ñibbi ma ñëwaat chaque jour mu sonal ma ne ko pourtant man li ma la wax naa la ko ba pare. mu ne man daal instant yi soxna moo ma tax a jóg ma ne ko man wax dëgg yàlla dama joxe sama kàddu te bugguma wor. mu am benn lamu xaalis bu mu ma joxoon ne ma takk ko lam boobu nag seetlu naa ma ko takkee ba tey suñu relation ñun ñaar si la nekk. waaw ñu ngi doon génn ñu ngi doon génn bu normal. ma ne ko man mënuma dund ak nit sans ma xam fu mu bokk xaw ma ndeyam xaw ma baayam mënuma génn ak moom ba loolu moo indi suñu problème. man maa wàcc samedi jënd li may jënd ñibbi Caaroy bu ñu takk ma ba ma am une semaine ma wàccaat samedi weekend ma ne su ko tombee koor ma ne xaama dem yóbbul sama njëkk yi suukaru koor. benn liggéey Liberté 5. fa laa dem di liggéey 15 jours laa doon wàcc chaque 15 jours damay wàcc dem ci sama jëkkër ba fan yooyu ma commencé di wàccu xaw ma dem hôpital ñu ne ma da nga ëmb fekk moom hôpital ba mu doon wax ba mu ma yóbboo hôpitalu Yaraax boobu dama sibiro woon moom moo ma yóbbu hôpital bu Yaraax. bi mu la takkee moom ñëw na fa wax sama papa bi ma maye kii ngeen takk maye dafa ëmb fekk maa ngi jóge sama kër jëkkër léegi sama papa ba woo sama jëkkër ñu xëy man ak kii ak man ak sama jëkkër ñu dem foofu ma ne leen man dafa ma jinne jàpp man am naa 3 doom sama takk man bu ma ëmbee xam naa dafa ma jinne jàpp ma su ma ëmbee kii du ma rey damay naan damaa ëmb bu yàlla dogalee ma jóge si ëmb bi kii daf may takk loolu lañ waxante mu wax ma ne ko man ëmb ma nañ leen dem hôpital man dara dalu ma gisatuma ko déggatuma ko benn jour mu woo ma mu ne ma yow kii ngay sëyal doo mës a nekk ak moom si jàmm. jaaxal ci sa biir ëmb bi moom yor na ay facture ak ay ordonnance yoo xam ni moom moo la ko doon jëndal am na wala amul. am na parce que loolu xam nga lu tax dama dem ba jëmmi jamono mu utal ma benn ay fóot mu ne ma xaama utal la fóot côté bi may liggéeyee. te boobu yaa ngi ci sëy bi waaw. kër bu muy liggéeyee kër bu mu dendal. léegi benn jour mu ne ma yow dama la yërëm ndax lii ngay daj. jigéen bu koy daj da nga am jom. te boobu yaa ngi ëmb. waaw boobu maa ngi ëmb mu ne ma léegi dinaa la jëndal say garab ma def si ngir yàlla. ëmb boo xam ne moomu ko yow nee nga moomu ko lu tax ngay nangu mu lay jëndal ay garab. déet parce que boobu moom nee na day def ngir yàlla. an sa jëkkër booba. sama jëkkër mi ngi fi. nga ne ko am naa jëkkër. nga nekkoon di ma yekkal may lekk. di ma fóotal sama yére. kon tey mënuma la bàyyi noonu. parce que kon duma ko daan na la yónnee xaalis. waaw loolu duma fen. am na ay ordonnance yoo xam ne moom la ko fayal. waaw man maa doon ek benn yoon la ma jëndal ordonnance. gis naa ordonnance yi du benn de ay ordonnance yu bari la yoo xam ne. sa tuura ci yooyu feebar la woon si biiru la woon bokkul ak. non am na ordonnance yoo xam ne ci ëmb bi la. ay waa gis naa ordonnance yi. gis naa xaalis bi mu lay yónnee yëpp. ci jigéen gu am jëkkër am ëmb. safar wi ni la moom moo jur doom ci. nga ni ko juróo ko. ba mu am coow lu mel noonu. léegi nag lan moo tax ngay nangu mu lay jëndal yenn garab yi ak di ngeen di ànd. mais xam nga nit boo leen nekkee di nga dem ba jummi jamono am na loo xam ne bu la ko wanee yow tam il faut nga kii. man maa ko yóbbu police parce que da doon def saa yu ma wàccee mu ñëw fi ma dëkk fi may sëy ne ma nii lu ma la wax gëm ko fii doo fi mës a nekk. parce que kii dafa jàppoon yaa bëgg kii mais kii bëggu la. yaa ko topp mais kii topp la. police ne ko léegi kayit yi. da ngay dem nga defi test won ko fi ñu koy defee yëpp expliqué ko ne ko nag fii bu fi ñëwati te bu ko woowati. waaw am na 7 ans. léegi yow xamoo date sa datu mariage xamoo ko. déedéet. xaw ma ko moom wax dëgg yàlla. wax dëgg rek mais sama jëkkër moom mun na jàpp lépp. parce que moom lépp lu mu def day noté lépp lu mu def day noté. mais bi ngeen daan doxaanante daan ngeen seq. mosuñu seq dara mosuñu ko seq maak moom. dara mosuñu ko seq maak moom parce que man ak moom ñoo doon fanaan ak sama rakk bu jigéen. moom taxaw na ni doom ji moo ko moom. yow nee nga ko moomoo doom ci. ba pare ak coow li ci nekk yëpp nga retourné waat di delluwaat ci moom ba mu lay jëndal ay ordonnance ak di la yónnee xaalis ak di la jëndal ay garab loolu tamit louche na. di soxna dëgg la loolu louche na mais louche bi mooy comme li ma la wax rek moom moo ma ne dama lay jàppe comme sama rakk bu ma bokkal ndey ak baay loolu laa lay jàppe. boobu amaguma doom man tam ma ne kii xam naa daf may jàppale rek parce que comme dama ko doon jàppale xam naa loolu la may fay rek loolu la. mos nañoo toog waxtaan dama ko ne kii juróo ko boo ko xoolee nga xool ma nga xam ne kii juróo ko nga xool baayam nga xam ne juróo ko
wax naa ko ba tàyyi juróoma amul nu ma ko xeetu nax bu ma ko naxul pour mu bàyyi ma li may liggéey maa ngi koy day saa yu ma nee dolli ma xaalis ma dem def test ADN dama koy dolli xaalis mais na def lii leer mu bàyyi ma bàyyi ko tout tranquillement man loolu laa bëgg nañ def test bi mu leer ku nekk xam fi nga féete parce que loolu mooy jàmm ji. dégg nga ko sëñ Aba. ndaw si nangu na ni waa ji doon na ko yónnee xaalis di ko yónnee ay garab won naa la photo xale bi. ak photo waa ji. ma boole leen photo ñoom ñaar. tegal la ko méngale la waxuma la dara ni la ku jur kii. ñun dañoo mënul publier photo bi nga xam ne photo xale bi. waaw waaye buñ ko mënoon a publier dinañ publier ñoom auditeurs yi ak ñi nga xam ne ñooy internet yi nga xam ne ñoo ñuy xool ci suñuy page ñu xool ñoom tamit. waaye ñu xool xale bi. waaw xool waa ji. oustaz gis nga photo xale bi gis nga photo waa ji ak mbir mi ci nu mu gën a gaawee rek lu ci lislaam wax. yëf yi dafa compliqué ba dañoo mujjee woo oustaz Mor Thiam mu ñëw daal ñuy xool islam lan la wax ci lii. oustaz ñu ngi lay ziar. waaw ñu ngi lay delloo ziar Aba di nuyoo Ndoye Bane. xam nga ay fait de société la. yoo xamante ni bii ñaare day am. bu amee nag point de vue l'islam. lañ ciy xool. gis nga mbokk bi nga xamante ni moom nga ma wan photom nii. xel la mi ko na trop ak xale bi nga ma wan. niiroo nañu trop. mais niiroo boobu du tax ñu mën a jàpp ne moo ko jur. parce que nit mën na nuru maamam. mën na nuru tantaam mën na nuru leneen. dañuy wax ni sax booy faral di ëmb bul xool nit ba naan kii mooma soof ak kii parce que boo juree doom ji mën na koo nuru. en tout cas niru doom ji oustaz doom ji ak faru ndaw si. comme photocopie. mais oustaz ci l'islam la nekk de. d'accord waaw loolu nag maanaam ci li may wax. waaw mooy li nga xam ne mooy l'islam. waaw ndaw si comme maye nañ ko. waaw. mu toog ak waa ji plus de 8 mois. wala 6 mois lu ko romb. mu am doom l'islam day jàpp ne kiñ ko may. moo jur doom ji. ci biir ëmb bi lañ ko maye. loolu moom ba tey beneen. d'après li waa ji wax. ban leeru la de. maanaam non waa ji moo wax déggoo ma ni d'après li waa ji wax. bàyyi ma joxe àtte l'islam. waaw après nit ñi doog a def ak seen maanaam l'islam bu ñu mayee nit soxna. ngeen dund seen mariage lu ëpp 6 mois. 6 mois jëm kaw laa bëgg a wax. foo jom juddoo rek. tant que yow mi ñu ko mayoon dàqoo ko. newoo juróo doom ji. rek yaay bàyyam day jàpp ne yow yaay bàyyam. léegi nag fii nga xamante ni bii moom la ñu ne toll nii ci cas bii nii su waa ji rejeté woon doom ji ne doom ji du sama doom kon dañ koy yéegal ca kële nga xamante ni bii moom la àndaloon ca leneen loo xamante ni bii ñoom ñoo ko seqoon ñoom ñaar. mais fi mu nekk nii l'islam li muy jàpp mooy doom ji doomu jëkkër ji la. léegi nag li ñuy gis est-ce que test ADN bu ñëwee. est-ce que day confirmer ni ADN bi ADN kii la ak ADN kële loolu beneen domaine la. mais ci wàllu moom doom ji bu fekkee dafa waroon doon wala dafa waroon lii kii jëkkër ji moom. oustaz beneen élément yeneen preuve yoo xam ni yàlla def na moom mu tegu sama loxo. audio yi nga xam ne moom la waa ji doon waxtaanee ak ndaw si. am nga ko 300 et quelques audio la. démb dama toog di déglu audio yi benn par benn ba 2h15 lay doog a pare. audio yooyu tey jii su ma ko tegoon ñii ci rajo bi auditeurs yi ñooy jëli xale bi jox waa ji. damay wax rek te yàlla rek tax xaw ma waa ji xaw ma ndaw si démb laa leen di soog a gis preuve yi ma yore ci photo ak preuve yi ma yore ci audio ndaw si di wax. waa ji di wax preuve yooyu su ma ko tegoon léegi nii 300 et quelques audio la seeni waxtaan pendant des mois moom laa toog déglu ko suñu ko tegoon fii nii auditeurs yi laa wax de ñoom ñooy jëli xale bi dem jox ko waa ji. man moom li nga ma loolu mënu ma koo teg mais photo bi ma gis nii photo bi ma gis nii. waaw photo bi nga ma wan nii ku góor ki nga ma wan nii ak xale bu nga ma wan nii. waaw ñoom ñaar xel la mi ko nañu trop. waaw léegi nag mais mënu ma wax ne doomam la waaye niroo nañu lool. waaye oustaz li nga wax ni am na solo mais oustaz xam nga réew mi bu la arrangé wul nga jël lépp rek teg ci loxo yàlla suñu borom waaye bu la arrangé da ngay jël diine ji boole ko jamono. waaw kay na diine ak jamono parce que diine mën naa nangu ne. léegi nag bu fekkoon ni dañoo yoonal xam ndax yoonal lañ suñu réew test ADN. xam ndax yoonal lañ ko wala bu ñu ko yoonalee. moom na dem wuti test ADN wala benn jaamu yàlla dimbale ko mu def c'est que waa ji ñoom loolu mooy seen problème dem nañ genre police yóbbu leen ci maison de justice yi dem nañ ba justice mais dañ ne waa ji il faut nga def test ADN waa ji amul ay moyens ab gardien la amul ay moyens pour fay test ADN bi 300 et quelques mille amul moyens yooyu su fekkee am na benn bàyyi defal yàlla buy def test
ñun nañ ko pour dimbale ko rek boole leen a groupe bi. parce que xale bi sax li ñuy traumatiser. loolu laay wax xale bi li ñuy traumatiser fi nekk nii parce que xale bi war a toll ci jàng. wala toll ci ñu encadré ko. ñuy xëccoo paternité. ku ne naan may bàyyam day compliqué. dina compliqué ci moom ah. surtout bu gënee xàmmee ba gën a yeewu. loolu mën na bokk ci lu ko nar a yàq ci àdduna ma. nañ ko teel a atte mu teel a leer affaire bi garaaw na de. am na solo oustaz mi ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. oustaz oustaz li mu wax leer na oustaz li nga xam moom la li islam wax moom la oustaz wax waaye fi ñu toll nii baan damaa bëgg ñu bàyyee ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi ñoom ñu continuer seen atte ñun ñu xool ban classe moo ci topp wala yow dafa am leneen loo ci. non li ma ko bëgg a topp rek ñoom ñaan ñëpp dañoo ndaw si d'accord na test ADN bi. ak waa ji d'accord na mais amuñu ay moyens te 300 et quelques mille moo leen tere dem defi test ADN bi. waa ji sax nee naa ko gis nga audio yii su ko yóbboo police wala justice tribunal suñu dégloo audio yi jël xale bi jox ko. te audio yi amoo benn wala ñaar yoo xam ne mën nga ko. non su affaire problème bi su réglé ko su càngee dinañ ko teg ci rajo bi de. nga indi audio yi. ma indi audio yi ñu teg 300 et quelques audio la. déglu naa lépp su demee police wala gendarmerie wala justice suñ dégloo audio yi laa wax de dinañ jël xale bi jox ko far wi man damay wax rek te yàlla rek tax xaw ma ndaw si xaw ma waa ji fii ci buntu rajo bi laa leen xamee. audio yi parce que audio yi man ruus naa koo teg. mais dafa am loo xam ne yow yaa ko dégg. waaw yu baree bari lu ma dégg lu baree bari ànd ba neexoon na lool ba jégg dayoo. ah waaw leer laa lay wax ci loolu may ma xalaas. Ndoye Bane may ma tëndën. may ñu tëndën Ndoye Bane waaye. tëndën. ku lay faj. man yi bu neexee damay bëgg sama waaj man yi bu neexee damay bëgg sama mag ji fekk ko. non su fi nekkoon ba toj na kaas yi. wallaahi Mohamed bu fi nekkoon tey jii. kon sa waay la yow. kon sa waay la. sànq la laa waxoon. nga ne woon ba nga ko. ma ñëw fekk fi ñu teg fi benn verre xaw ma verre lan la ma naan ko ànd ma seen sax. kon da ngaa màndi woon. ay te dafa mel ni dañuy dem jëppal. jëppal dunduñu. quartier jëppal. fii nii booru. may ma ñëw. balaa ngay ñëw ci waa jëppal waa West Foire. dañ maa attaqué démb sama kër. ñetti maire ñëw sama kër ne ma mënoo di liggéey à la rajo. ngeen def émission bu ñëpp di bàyyi xel. ak ñëpp di ko déglu. te doo wax problème bi ñu nekkee. ban problème la. nee naa la sama buntu kër xam nga toogoon naa fi wax ko ñoom nag xañ na boobu fekku leen ñu déglu. nee naa la sama buntu kër ci suuf. fa la ñuy këpp West Foire yëpp seen mbalit. wax naa ko fi waxaat naa ko fi ñoom nag peut-être dañ koo déggul. waaye ñëw nañ jéem attaqué ma ne ma ndax lii kañ nga koy wax à la rajo ma ne leen wax naa ko waxaat ko xanaa suba su ma xëyee ma waxaat ko. waaw ñun West Foire sama buntu kër fa la ñuy këpp ci intersection bi fa la ñuy këpp seen mbalit ñoom ñëpp. waaw kay. rafetul de kay waaw. waaw ñu yàq der. gars yi nee nañ kon kay yow lii xeeñ ci rajo bi yow la. waaw garaawul kon mbalitu West Foire bi ngay. garaawul nga ni lan nga wax.